mbokk téléspectateur yi yu ITV ñu leen di dalal jàmm seen émission kennu askan wi tey jii ñu am mbégte dalal maître Papa Leyti Ndiaye nekk bâtonnier de l'ordre des avocats du Sénégal maître man lay dalal jàmm ci suñu plateau. maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñi ñuy seetaan. alors comme nuñ ko baaxoo defee dañuy ànd ak docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye nekk directeur général de la santé mu ñëw ak ñun ci point du jour jëm ci feebaru coronavirus bi suñ ci weesoo ñu ñëw ak maître Papa Leyti Ndiaye ñu wax tamit yan anam la justice bi di fonctionner ci jamono ju nekkee ci mbas mi. ci ñeenti téeméer ak fanweeri juróom test yi nga xamante ne def nañu ko ñaar fukk ak benn dellu si nañ am doomu jàngoro ji ci yooyu fukk ak juróom-ñeent cas ñoom mooy ñi nga xamante ne mooy cas contact moom la ñuy saytu ci suñu bërëbu fajukaay yi ñaar ci ñooñu mooy ñi nga xamante ne moom la ñuy wax transmission communautaire maanaam kenn xamul kan moo leen wàll doomu jàngoro ji ci ñi nga xamante ne ñu ngi feebaroon tëdd ci bërëbu fajukaay yi ñeent ci ñooñu saytu nañ seen wér-gu-yaram kenn gisatu ci doomu jàngoro ji ñoom wër nañ te génn nañu ñi nga xamante ne ñoo des ci bërëbu fajukaay yi seen wér-gu-yaram mi ngi am tan bi feebar bi di mbas mi ñuy wax Covid-19 duggee Sénégal ba léegi ñetti téeméer ak fanweer ak juróom ci ay nit gis nañ ci ñoom doomu jàngoro ji ci ñoom téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent wër nañu te génn nañu ñaar ci ñoom génn nañu àddina am na ci benn boo xamante ne dañ koo delloo ci dëkk ba mu dëkk ci loolu ñu ngi dese fii téeméer ak fanweer ak juróom-ñett ñi nga xam ne ñu ngi leen di faj ba léegi ci bërëbu fajukaay yi. alors maître Papa Leyti Ndiaye mu nekkoon docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye nekk directeur général de la santé tey Sénégal am ñaar fukki cas ak benn ñaar yi ñu nekk ay transmission communautaire ñeent ñi am ci tan ñu wér téeméer ak fanweer ak juróom-ñett ñu nekk sous traitement. Enfin résultat yooyu boo ko jàngee li ma ci njëkk wax mooy bon mën nañu sant yàlla bi nga xamee ne xëy na cas yi boog ëppagul dayoo mais ba tey mën nañu wax ci wolof di wolof yi di wax naan lii raam ci ñag bi la jëm parce que su ma juumul ay bés bi ñu génn nii ba tey ji bés bu nekk ñu gis li ñuy wax cas communautaire dama dégg ay borom xam-xam di ko firi di yëgle ne cas communautaire mooy ki nga xam ne kii dafa jógee ci askan wi ñu seet ko fekk ci moom feebar bi te xamuñ fan la ko jëlee boobu dafa xaw a yéeme tuuti parce que ki nga xam ne xamuñu fan la ko jëlee kooku mooy ki nga xam ne kii waa këram ñi mu bokkal liggéey ak ñeneen mbir mi mën na leen a laal ba tax na tant que cas communautaire yooyu mu ngi am su ma yeboo ni ñun ñëpp dañu war a vigilant nañ ko mën a waxee ci tubaab dañu vigilant maanaam nañu bàyyi suñu xel ni lii raam ci ñag bi la jëm et donc mesures yi nga xam ne moom la docteur yi arrêté ni nañu fàggandiku moo xam lu jëm ci masque yi moo xam lu jëm ci raxasu yeeg yeneen mesures d'hygiène yi ñu war a jël nañ ko bàyyi xel xool tam bu baax contact yeeg yooyu daal. alors maître Papa Leyti Ndiaye yow nga nekk bâtonnier de l'ordre des avocats du Sénégal alors maître lu ñu lay dégg bëriwul de lu tax. loolu en tant que bâtonnier. lu ñu lay dégg bëriwul de. bon xam naa ne moom lii lu raar la. xëy na laaj la boo xam ne bii yow ku mel ni yow yàgg nga ma ko laaj mais à la limite su ma yeboo ni tontu bi mën na gàtt. mën naa sax jël benn baat boo xam ne bii bon évidemment xëy na mën na nekk bañ a nekk lu adéquat ci jamono yu ma toll nii man benn wéykat buy wax naan góor bu làmmiñam gàtte kenn du ko yëpp je pense que ci sama xel mu gàtt dama yaakaar ne avocat yi bi ñu may fal pour boog ma nekk ki nga xam ne maay même su fekkee maay porte parole bi dañ ma fal pour que ma bàyyi xel ci li nga xam ni mooy jëmale profession bi kanam
pas que may nekk tout le temps di communiquer di wax parce que écoute suñu waxantee dëgg rek lépp lu nit mën a yëkkati ci li nga xam ne lii itteel na askan bi ba am naa ci point de vue mun naa ci wax mais am na foo xam ne boo fa tolloo je pense que jëf la ñuy gën a séntu ci yow ni peut-être ngay wax tout le temps bokk na ci li nga xam ne lii moo tax xëy na sama wax bëriwul bu ma nekkee batoñ ak léegi li nga waxee noonu ñaareel ba mooy dañu toll ci jamono boo xam ne bii wax dëgg yàlla wax dafa bëri léegi nii maanaam lu nekk rek day indi ay wax yu sew loo wax ñu jël ko lawal ko interpréter ko soppi ko taawi ko ak yooyu yëpp da ciy am et donc ba tax na nit ku nekk da ngay war di xool li ngay wax seetaat ko ngay fexe di wax lu am solo parce que bi ci guddi rek sama benn mbokk daf may fàttali benn baat bu ñu wax ne Hampâté Bâ moo ko wax Hampâté Bâ day wax ni wax dafa am fu mu amee solo dafa am un temps un lieu et une manière de parler maanaam dafa am jamono boo xam ne bii da ngay wax am bërëb boo xam ne bii da ngay wax am itam waxin boo xam ne bii moom nga war di adopté booy wax quoi bon xëy na loolu yëpp bu ñu ko boolee mën na bokk ci li tax xëy na bokk sama kàddu bëriwul torop ci bâtonnier. alors maître ñu seetlu ni jamono procès caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru boobu da nga doon wax bu baax soo doon génn ci salle d'audience yi. waaw booba temps fekk na même jamono yi ñu nekk nii sax xëy na su fekkee ne jar na gis naa lu ma war a wax am na ay sujets yoo xam ne yi interpellé na ma directement wala mu interpellé profession bi nga xam ne moom lay représenté maanaam mbooloo bi kuréelu liggéeyukaay bi ma bokk jombul damay wax bon jamono bi ngay wax noonu nga xam ne dama nekkoon ci défendre ay nit yu bokkoon ci dossier boobu bokk na ci li nga xam ne lii mooy mission avocat maanaam liggéeyam ak taxawaayam bokk na ci su fekkee da ngay défendre nit war ko plaider ci kanam tribunal bi te procès bi nekk procès public nga xam ne nit ñaa ngi koy gis di ko dégg liñ ciy wax yépp nga war ko leeralal askan wi ci lu jëm ci sa intérêt client loolu dafa bokk ci suñu mission bokk na ci li nga xam ne lii yoon maye na ci pour que avocat boo ci tolloo nga wax parce que tam bon dama koy fàttali xëy na ñëpp dégg ko bon am ñoo xam ne ñu yaakaar ni avocat liggéeyam mooy wax rek wax comme ni tubaab yi waxee à tort et à travers avocat tam am na ci situation yoo xam ne yoon daf koy tënk maanaam règlement intérieur daf lay tënk nii rek du lu ñu foo toll rek di wax dossier bu nekk en cours nga xam ne par exemple ñu ngi koy instruire c'est dans le cabinet d'instruction nga xam ne dafa am secret de l'instruction ak yeneen am na yeneen fànn yoo xam ne yi nga taxaw rek di wax loolu warul avocat xanaa loolu moo tax maître des fois ngeen di tere yéen avocat yi def conférence de presse. waaw c'est-à-dire que su ma yeboon ni sax en fait du sax tere à proprement parler c'est-à-dire que dañuy bëgg comme ni ma waxee léegi rek mu am un temps un lieu et une manière de parler jamono booy wax fooy waxee ak nooy waxee loolu moo waral loolu ngay wax noonu c'est-à-dire que règlement intérieur bi dafa bind mu leer ni su fekkee damay dossier yu nekk en cours nga xam ne ñu ngi law ci kanam tribunal te jeexaguñu dafa am jamono bu ci avocat war a wax ak avocat jamono bu mu ci warul wax du lu la neex ak fu la neex nga waxee mooy waral ñuy fàttali léeg-léeg nii am na jamono boo war a wax ak am na jamono boo warul wax soo ci waree wax ci dossier bu nekk en cours maanaam boo xam ne mu ngi ci kanam tribunal bi te jeexagul règlement intérieur bi bon am na ñoo xam ne d'accord nañ ci am na ñoo xam ne d'accorduñ ci mais xam nga li ñuy wax naan la loi est la loi maanaam yoon moom lu mu métti yoon lay doon sama benn xarit day wax naan daaray manjoon la rek daaray manjoon moom dañ ni lu tari bi gaaw foog yar bi dal la alors donc règlement intérieur bi dafa ni que booy wax da nga war a dem ci sa bâtonnier mu autoriser la pour nga wax moo waral ñu ni léeg-léeg écoute balaa ngay wax ci affaire bu nekk en cours da ngay laaj autorisation bâtonnier te loolu da ngeen si yemale avocat yëpp ndax des fois ñu gis avocat boo xam ne dafay amee dossier boo xam ni dafay jege nguur gi wala dossier boo xamante ni jegewul nguur gi loolu yëpp da ngeen si yemale ñëpp ñu nekk si même pied d'égalité. waaw loolu en fait li nga laaj bu am solo la
xam naa ni même boo ci yeggul sa xel a ngi daj ay weer ci ginnaaw. effectivement dañu ni man dama tere benn conférence de presse boo xam ne bi ay avocat wu benn nit buy def politique moo ko tere moo ko maanaam ay avocat wu kuy def politique la. ñu ni bâtonnier def ko tere. bon du ma dugg ci détails yi parce que xëy na am na yoo xam ne yi maanaam mbiru biir kër la waxu biir kër la mais li am solo rek mooy jàppal ni en fait conférence de presse boobu terewuñu ko. en réalité dafa am ay yoon yoo xam ne yi ñi ko waroon def ci la ñu waroon jaar te jaaruñu ci ñu ne leen jaar leen ci yoon bi ba pare ngeen ñëw ñu door leen a jox ndigal bi. ñu yëglu. c'est-à-dire yëglu mooy du maanaam dafa am foo xam ne fii yoon neewul nga yëgal sa borom kër dañu ni nga tàggu ko. tàggu bi maanaam tàggoo bi su jaaroon ci yoon xëy na foofu ñu yegg noonu duñ fa doon yegg. jàppal ni li ci nit ñi wax ñëpp demeewul noonu. waaw bëri na ci loo xam ne ay erreur la quoi. te yéen foofu soo leen fa toll da ngeen di bàyyi nit ñi wax rek. non c'est-à-dire que il faut nga xam aussi lenn. su ma yeboon ni la tey jii soo defee comme man nii nga def fanweeri at ak ñeent nga nekk avocat yoo xam ne yii yaa ngi liggéey boo xam ne da ngay gëstu di xeltu di bind di wax soo demee bañ la ne dootoo wax wala dootoo bind day métti loolu mënoo ko supporter. ba tax na man loolu duma ko teg kenn. maanaam ci sama coobare. du ma tànn rek ni diw doo wax wala doo def donc loolu su ma yeboon ni presque par tempérament man bindoo wuma façon wuma di wax ni nit ñi bu leen wax loolu wax dëgg yàlla du sama jikko mais dama ni comme ni ma koy expliquer rek c'est-à-dire que su yoon nee dafa am foo war a waxee jamono boo war a wax ak noo war a waxee. écoute nañu ko jaarale foofu rek na ci ñëpp jaar mais man su ma sañoon avocat yëpp ku ci ne boo amee dossier te nga bëgg ko leeral ci askan wi écoute nga leeral ko ba mu leer man je veux dire bon écoute ñi may seetaan ci avocat yi wala ñu may dégg dañ xam ni du ma fi nekk yore sama karawaas naan écoute diw boo waxee dama lay def lii du ma lay def lële. li may bëgg mooy aussi xam nga bu wax aussi dafa garaaw wax dafa war a woddu wax dafa war a am fulla wax dafa war a am fayda profession bi ñuy def. du profession wu n'importe quoi ça veut dire que du li tubaab bi di wax chiffonnier wala ñuy wax affaire robinet yooyu du loolu mooy suñu liggéey bokk na ci quand même askan wi itam ñu leen di leeralal di leen gindi ci lu jëm ci droit ba tax na surtout que suñu rôle ku du rek taxaw rek fu la neex nga wax lu la neex nga wax moom loolu rek la ñuy fàttali. mais alors maître ñu gis si yenn procès yi dañuy gis relation tendue entre avocats yi ak magistrat yi maanaam procureur ak ñu toog ci wetam yëpp lu waral loolu diggante avocat ak magistrat. foofu li ma la fay tontu ci jalbeen gi mooy benn d'abord. ndax des fois doguma la dafay toll situation boo xamante ni sax juge bi dafay jël dogal suspendre audience bi. waaw loolu su ma yeboon ne li ma lay njëkk a wax mooy en fait dafa am loo xam ne aussi nit ñi dañ koy réeree loolu du noonoo. xamante ngeen seen biir. waaw du non c'est-à-dire que adversité la peut-être dans une certaine mesure adversité xëy na bon écoute mu ngi mel ni rek tey jii boo jël làmb ji bon nañ ma baal ma jël comparaison boobu quoi. mais amul dara lu péjoratif maanaam amul ci dara loo xam ne lii pour yàq deru kii la wala kële dafay gis ni làmb ñu ne mbër bi dafay dajeek mbër bële ñaari camp yi dinañ am passion yu ñuy développer seen biir wax yenn wax yeeg. tëkkuwante ak yooyu mais ñaari mbër yi suñu dajee ba bëre ba pare da nga ci gis koo xam ne kii dafa yëkkati moromam daaneel na ko ba pare yëkkati ko ñu nuyu wante jombul ci suba ga kii dafay am xew keneen ki dem fa et cetera donc nit su fekkee ne da ngeen nekk ci position wu ngay wut lii kii di wut lii ngay défendre idée bi kii di défendre idée bale ngay défendre bii cause kële di défendre beneen cause maanaam yéen ñaar am na lu ngeen di ci am na côté bu ngeen di jongante comme ni ko Youssou Ndour di wéy naan a jongante c'est normal que bu ngeen di jongante ku nekk ci def ci fulam ak faydaam mais ba tey comme ni nit ñi di waxee naan guerre sax ci boppam dafa am loi dañuy bëgg aussi ngay respecter ay règles te règles yooyu ñun dañ koy respecter bon alors donc si tu veux bu nit ñi di juum yaakaar ni bon écoute ay léegi mooy loolu mooy voilà loolu mooy ma nga xamante ngeen bu baax loolu mooy précision bi may njëkk a wax effectivement. maintenant bu loolu weesoo c'est-à-dire que comme bu ñu toogee ci kanamu bu nekkee ci biir tribunal bi li ñuy wax nekk dans le prétoire
avocat bi dafay défendre benn client procureur bi di défendre li ñuy wax la société procureur rôle am mooy téye na karawaasam dina jéem a def koo xam ne nii nee nañ wàcc nga yoon nee nañ wàcc nga yoon moom mu dal sa kaw te di ñaan tribunal mu teg la ay daan alors kooku su fekkee ne yow yaay défendre nit ki te yaakaar nga ni écoute soit li ñu koy toppee defu ko wala même bu ko defee ni procureur waxee ne nañ ko dalee ci kawam bugguloo ñu dalee ko ci kawam c'est normal que boo koy défendre tam nga ànd ceeg xadar alors loolu c'est une chose normale surtout que ñun bon sama benn nit bu ma wax ci wolof dañ may sama benn papa daf ma daan wax ni xeex day dindi yabel xeex day dindi yabel maanaam tey jii bu ngeen taxawee tribunal ku nekk jàpp sa fulla jàpp sa fayda ngeen waxante li ngeen war a waxante ci ni ngeen ko war a waxante c'est-à-dire xëy na ëllëg ak si biir ki nga xam ne kii waroon na di la noot di noot sa client xëy na am na loo xam ne du ko taxawee leneen li am mooy bon yaa ngi wax exemple procureur nga joxe ak avocat je suppose que yaa ngi wax en général procureur ak avocat de la défense bien sûr kooku moom su ma yeboon ni bon écoute c'est presque naturel c'est normal depuis la nuit des temps ni ñu configurer ni ñu tabaxee tëralee ko suñu procès pénal loolu dafa wone ñaari camp yoo xam ne dañoo jàkkaarloo la défense ak da nga moom le ministère public ki nga xam ne kii mooy topp alors ñaar ñooñu nag dafa jaadu bu ñu nekkee ci kanam tribunal kenn mën na bañ may sa morom maanaam kenn du mayee dara voilà kenn du mayee dara surtout que ñun avocats yi dafa am loo xam ne dañ koy léeg-léeg maanaam ñaawlu muy lan li ñuy wax déséquilibre entre défense bi ak ministère public parce qu'en réalité si tu veux procès pénal dafa configuré woo noo xam ne ñi doole ji procureur am pour mën les ko pouvoirs du procureur merci dafa ëpp dayoo te loolu ñun dañ koy dénoncer di ko dénoncer waat dañu dem ba mu léeg-léeg ñu ni écoute dafa mel ni dafa am benn déséquilibre au profit du parquet ba ma mayoon sax ma wax la benn baat boo xam ne bi dañ ñu koy jàngal dafa bokk ci légende avocat yi xaw ma nag dëgg la am déet dañuy wax ni soo duggee ci tribunal gis ni mu configuré woo dafa am koo xam ne mooy toog nii ci digg bi ci kanam moom la ñu ngay gis boo yegsee ci tribunal moom ngay njëkk a gis kooku mooy président mooy àtte alors ki nga xam ne moo ko féetee ci ndeyjooram te yow booy xool nii nga koy gis ci càmmoñ effectivement kooku mooy procureur avocat yi ñoom ñooy nekk ñi nekk à gauche ñi nekk à droite mais ci suuf maanaam dañu taxaw ci banc boo xam ne bi ñoom dañuy seen procureur bi les greffiers bi aussi moom ci wetu président bi la si président bi lay toog voilà mais procureur bi dañ ni moom dafa kawe dafa kawe maanaam kawe boobu dafa am ñoo xam ne dañu yaakaar ni moom dafa kawe foofu parce que mooy dominer ñëpp maanaam moom c'est mooy vrai ndax moom dafa mel na dañ ko ber sax ndax waaw procureur dafay toogee ne dañ ko ber mais surtout dañ ko aj exact aj ko foo xam ne dafay dominer ñëpp maanaam day tiim ñëpp ñëpp ñi yaakaar ne nag tiim boobu tiimu dominer la maanaam ëpp fa maqama te loolu dañuy wax ni ci njalbeen ga li ko waraloon mooy jamono yi nga xam ne ci la ñuy door a defar tribunal yi bon écoute tubaab bi ñoo ñu koy nettali ñu ne ba ñuy door a defar tribunaux yi dañ ni procureur bi comme yow yaa fi représenté da nga maam la république ministère public da nga maam yow yaay defar tribunal maanaam yaay décider nu nit ñi di toogee li ñuy wax naan ku ràcc jëmale sa kanam day dëll mu defar ni nit ñi di toogee placé boppam fu kawee foofu comme moom procureur non placé boppam mais surtout en fait bon en réalité si ci wax ji ni ñu koy waxee dëggantaan waxuñu ni sax moom moo ko def mais moom moo yónni menuisier bi doon defar mbir mi mu defaree ko noonu voilà mbir mi bi muy defar place yi alors menuisier bi jël président bi teg noonu ci digg bi jël avocat yi teg leen ci suuf jël procureur bi teg ko ci kaw ba tax na donc ci ni ñuy waxtaanee dañ naan en fait la position du parquet bi nga xam ne moo kawe ni tiim bi mu ñu tiim erreur u menuisier la maanaam menuisier bu juum ci liñ ko santoon moo waral procureur bi def loolu mais bon loolu amul solo maanaam waxu disons waxu xorom dafay xoromal en fait suñuy relation yi mais li am solo rek mooy li ñuy critiquer léegi mooy objectivement pouvoiru parquet pouvoiru procureur dafa ëpp dayo maanaam procureur am na sañ-sañu jàpp procureur am na sañ-sañu tëj procureur tey jii suñu jàppee nit tëj ko moom mu war a ñaan liberté provisoire bu procureur bañee su may bone la xëy na bokk sur 80 cas sur 100 doo am liberté provisoire wala boo ko amee su defee appel kenn du la génne bañ nañ ko ba sax léegi même boo demee en appel su cour d'appel attee ni nañu bàyyi nit en général chambre d'accusation bu dee instruction la bu procureur defee pourvoi en cassation n'est-ce pas
nit ki du génn. bon loolu mais maître loolu yàgg ngeen ko jooytu mais ba tey moo fi nekk. waaw mais du tey ñu continuer di ko yéen a ngi jooytu. koy jooytu ay at a ngi nii même sax avant ngay nekk bâtonnier ki fi nekkoon maître Mbaye Guèye moom tamit yàgg na ko jooytu. waaw mais teewul procureur dafa mel ne sax tey la gën a am doole. mais ñun itam tey lañ koy gën di wax. donc tant que loolu saafarawuñu ko boog ba delloo équilibre bi damay jox benn exemple boo xam ne bii bon xëy na ku nekkul ci mbiru yoon. doo comprendre bu baax exemple boobu maanaam misaal la boo xam ne bi dama bëgg may ma tuuti rek ma taxaw ci. bismillah. xam nga équilibre entre les parties bokk na ci le fait que su fekkee dañu ñëw tribunal ñu war a àtte surtout dans le procès pénal parce que je précise aussi que li ñuy wax ni yëpp procès pénal la ma ak yow. maanaam fi nga xam ne fii nit nee nañu jalgati na yoon ñu jàpp ko war ko tëj daanu kaso wala amende mu ñëw kanam tribunal ñu war ko àtte ci loolu la ñuy wax parce que àtte itam du loolu rek. donc dama ni alors su fekkee ni nit ki indi nañ ko pour àtte ko alors partie yi kan ak kan la xam nga dafa am procureur moom mooy topp ci layoo bi am na ki nga xam ne kii moom moo par exemple déposer plainte moom la ñu yàqal kooku moom mooy partie civile bi am na keneen koo xam ne kii mooy ki ñu topp moom mooy défense bi prévenu alors après am na juge bi àtte léegi bu ñu ñëwee taxaw ki nga xam ne mooy juge bi moom mu ngi tiim benn dossier boo xam ne bi pièce yëpp ci la nekk dossier boobu juge bi tiim parce que loolu la ko yoon may mu tiim ko dossier boobu. te loolu dëgguma la à charge lay doon. non voilà. Charge ak décharge. ñaar yëpp à charge et à décharge. waaw alors dossier bi daal ci bi ñuy àtte nit ki moom président mu ngi ko tiim procureur bi dossier boobu moom am na ci copie boo xam ne bi yoon moo ko may pour mu am ko avocat yi nga xam ne yi ñoo taxaw kii di plaider partie civile ak keneen ki surtout di plaider défense bi amul benn loi bu bind nii ñoom état bi war na leen garantie pour ñu am copie dossier boobu ba tax na léeg-léeg da ngay dem ci ay bon je sais que en pratique effectivement dañ koy am mais léeg-léeg nga dugg ci bureau juge d'instruction mu ne la du ma jox copie dossier bi donc muy instruire dossier di ko enquête début ba fin ba clôturer nga ne yow da nga bëgg a am copie dossier pour wax ci sa client parce que mu ngi kaso wala mu ngi feneen mu bañ parce que yoon tegu ko ni ko maanaam obligé wu ko pour mu joxe ko alors que procureur da ngay neex mu joxe ko du ko neex. voilà merci alors que procureur bu bindee ne ko jox ma communication officieuse mën na ko jox benn ñaareel ba sax am na foo xam ne bu fa dossier bi tolloo amul dara lu juge bi mën a dogal te dossier bi du jaar ci procureur loolu bokk na ci yi nga xam ne yi ay maanaam yu ñuy tawatlu la ci déséquilibre procès pénal bi bon il faut pas non plus que ñu xuus torop ci loolu. parce que en fait justice yemul rek ci justice pénale. effectivement voilà. alors lu tax tamit ñu woo la fi mooy taxawaayu justice ci feebaru coronavirus. démb aussi gis nañ président de la république ci conseil des ministres mu ni ministre de la justice mu ni garde des sceaux ministre de la justice maître Malick Sall na baral ay jéego jëm ci modernisation suñu système judiciaire. waaw loolu su ma yeboon nii sax xëy na lu ñu yàgg di wax la maanaam parce que bon comme àdduna day dox baax na quand même justice di dox ànd ak moom parce que justice tam bu ñu ko fàttee justice en fait ci société bi la bokk li ñuy wax ni que la justice c'est un microcosme de notre société maanaam ñun tam ci gétt gi lañ bokk te wolof yi dañuy wax naan ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi jombul sax di nga naan ci meew mi waaye itam léeg-léeg waa kër gi am nañ sañ suñu ne la demal indi lu mën a xont jur gi donc si tu veux aussi bien sur le plan actif que sur le plan passif ñun dañu bokk ci société bi et donc si tu veux lépp lu laal société bi lu ko wokk daf ñuy xuri ci dañu bokk à part entière alors donc dama ni comme société bi mu ngi dox y a beaucoup de choses yuy évoluer yuy changer da nga maam l'environnement surtout technologique dafay bouger sooy xool tey jii bon écoute bu ñu ko xaymaa fukki at rek juróom ci ginnaaw xëy na toutes les infractions là yi jëm ci cyber criminalité ak yooyu xëy na amagul woon bon écoute demoon nañu nekk nii dem nañu ba nga xam ne bii xarala gi demee na noo xam ne lépp lu jëm ci machine yi nit mën na ci jaar di def ay njaaxum yoo xam ne moo tax doguma la moo tax même léegi gendarmerie nationale section de recherche am nañ aussi benn bërëb boo xam ne loolu lañ ko jagleel. voilà defe naa am na police tam te su ma juumul sax am na léegi benn école boo xam ne effectivement affaire boobu lay def maanaam am na benn école boo xam ne mu ngi nekk sës ci police boo xam ne bi loolu lañ fay jàngale
donc dama ni yooyu yëpp ay misaal la rek quoi ay exemple yu nit mën joxe wone ni en fait effectivement àdduna mu ngi dox bon écoute àdduna mu ngi dox léeg-léeg mu dox jëm fu baax léeg-léeg mu dox tam jëm ci safaan tey jii su ma yeboo nii mën nañu sant yàlla xëy na waaye écoute wax dëgg yàlla période bi ñu nekk safaan la donc si tu veux àdduna bu dee dox dafa baax aussi nit ñi di adapté wu tey jii damay wax di dox ànd ak moom voilà damay wax souvent ni écoute bon yal nañu yàlla may en tout cas ñu fekkee mais bu ñu fekkee bu ñu yàlla boolee ci ñi koy nettali ëllëg ak si biir mën nañu wax ni àdduna day am avant coronavirus ak après coronavirus. exact donc tey jii lu waay doon jéem xëy na ci lu baax war na ko mën a yokk lu waay doon jéem ci lu mën a aar doomu aadama na ko yokk lu waay doon jéem ci da nga maam toppatoo yelleefu doomu aadama na ko yokk. mais coronavirus am na impact bu baax. voilà ci fonctionnement wu justice. ba tax na léegi. même léegi sax audience yi à huis clos la. merci parce que en fait modernisation boobu muy wax nii su ma yeboon ni dañu toll foo xam ne fii xëy na coronavirus bay tax ñu accéléré ko maanaam dañu naan tey jii bu ñu demee ba ci kanam ba nga xam ne boog xëy na weesu nañu lii te yaakaar na dañ ko weesu il faudra que ñu accélérer lépp loo xam ne moo jëm ci moderniser effectivement nu justice bi di fonctionner parce que effectivement ni nga ko waxee noonu bon écoute comme ñun ci famille bi la ñu bokk effectivement bu ñu demee ba nga xam ne bi nee nañ feebar bi day law boo xam ne bii ñaari nit bu ñu jàkkaarloo nii lu moins d'1 mètre di waxtaan xëy na jombul sax li ngay tëfli te yëguloo ko day dem ci bakkanu keneen ki contaminé ko laalante nii ci loxo wala ñu def bis accolade wala yeneen dafay tax ba feebar bi di law ba écoute comme ñun dem ci famille bi la ñu bokk dafa jaadu nag acteur justice yi nga xam ne ñooy fréquenter tribunaux yëpp ak cour yëpp magistrat avocat greffier agent de greffe ak huissier yi ak notaire yeeg clerc d'avocat yeeg clerc enfin bon su ma limee damay juum wala boog du ma matal comme ni ko sama benn ñooñu ñëpp voilà ñëpp ñu yëngu ci wàllu justice ñooñu tam je veux dire ni ñuy xalaatee protéger société bi en général de la pandémie ñooñu lañ leen war a protéger parce que liggéey bi ñu liggéey bés bu ne dafa am de la proximité aussi bien ci biir tribunal bi proximité ci suñu cabinet yi proximité ci biir cabinet d'instruction ak yooyu donc si tu veux dafa jaadu woon ñu indi ay xalaat yu bees pour naka lañ ciy génnee alors moo waral bi ñu nee suspendre nañu audience yi parce que foofu tam dafa laaj une petite précision ba ma ko mayee ñu ko suspendre voilà après léegi ñu tàmbali ko mu nekk huis clos en fait du soo ko mënee leeral waaw damay koy leeral c'est-à-dire que du dañ ko njëkkoon suspendre dañ ni effectivement dañuy suspendre audience loolu mooy principe waaw donc principe mooy arrêté nañu audience yi le problème mooy justice dafa di loo xam ne comme ni ñuy waxee ci entreprise à feu continu justice day xaw a mel noonu maanaam justice doo oto boo xam ne da ngay taxawam dawal ba mu neex la rek nga freiné taxaw rek ne acca tëj nañu oto bi dem loolu mënul nekk ci justice loolu mooy benn bi ñaareel ba justice du maanaam bu ñu ko doon xayma bu ñu ko doon misaal ci oto du oto boo xam ne mën nga tëj portière yëpp parce que boo tëjee lépp dem du baax bon xëy na justice du comme hôpital boo xam ne fii boo ko tëjee nit ñi dañu ñu faju mais justice tam am na ay soxla ay yelleef yu nit ñi di développer yoo xam ne justice moo koy gérer yoo xam ne yi bu ñu tëjee lépp ma nga xam ne bii dara dootul dugg dara dootul génn loolu itam day métti moo waral bi ñu nee def nañu suspension de principe dañuy toog ngeen waxtaan xayma waxtaan seet lan moo mën a arrêté kañ la mën a arrêté ak ci yenn fànn la mën a arrêté kon si ngeen tiré conclusion ñëw si audience à huis clos exactement c'est-à-dire que li ñu njëkk a seet mooy dafa am en général ci justice civile par exemple wala justice commerciale lu ñuy wooyee référé am na ay procédure bon am na ñuy wax spécial essentiel ak yeneen ñeneen di wax urgence mais daal li am solo mooy am na ci àtte ay dossiers yoo xam ne façon ngi dossiers yoo xam ne juge yi nag ñooy apprécier maanaam nit ku nekk am nga sañ-sañ ni man de sama mbir moom yàkkamti na nga ñëw indi tribunal mais juge mooy apprécier mooy xool ba xam ndax lii nga ko indil lu urgent la wala du lu urgent donc dama ni ci fànn boobu la ñu tànne d'abord li ñuy wax référé civil ak commercial ñu ni am na ci xeetu àtte yi civil ak commercial yoo xam ne yi jàmp boo xam ne bi faaw ñu àtte ko ci saasa yooyu may nañu nga dugal ko flagrant délit nag voilà léegi nag mooy beneen fànn bi mooy pénal bi
pénal bi tam foofu su ma yeboon ni la en fait ni ñu koy xaymaa ni ñu koy misaalee mooy nii xam nga bu ñu waxantee dëgg rek xam nga njaaxum ak wàcc yoon jógee gu fi même bu fekkee ne coronavirus bi dugg na fi alors su ma nee njaaxum ak wàcc yoon waxuma ni dëgg la waxuma ni du dëgg mais dama ni de toute façon daal mën nañ constater ni infraction yi niñ ko daan seetloo xëy na ba tey nit ñi. mu ngi am ba tey. voilà xam nga comme mu ngi am ba tey ça veut dire que procureur am na sañ-sañu di poursuivre ba tey ñooñu muy poursuivre di leen indi tribunal pour ñu atte leen ba écoute bu ñu leen banee atte parce que boo ko seetloo itam am na benn mbir boo xam ne bii nit ñi réere wuñ ko maanaam jàpp nañ ko bu baax dañuy xalaat ni coronavirus bu duggee ci kaso yi. effectivement grave. ndax même fii waa administration pénitentiaire ñëw nañ fi. voilà Mariam Ba. voilà très bien alors en fait dañu xalaat ni bon bu ñu waxante dëgg rek Sénégal ñëpp d'accord nañ ni y a une surpopulation carcérale maanaam nit ñi nekk kaso dafa ëpp dayoo. effectivement xaw ma kaso yi ñoo doyul xaw ma njaaxum bi moo bëri. mais loolu war nga si mën a xam dara moom. wala boog ab yi moo bëri. kaso yi doyul de wala. loolu moom war nga si mën a tontu yow mi nga xam ni mais moom avocat nga. waaw très bien léegi comme laaj nga ma ko. waaw laaj bi leer na tontu bi day laaj. day leer li ma yaakaar mooy li ñuy yóbbu nit ñi kaso moo ëpp. oui dafa ëpp c'est-à-dire que en vérité dëkk bi bëri na fi nit ñoo xam ne ñi mën nañoo bañ a dem kaso ñuy dem kaso. ñu mel na non c'est-à-dire que du question nit kii la wala nit kële c'est-à-dire que ça dépend ci li ñuy wax le trouble à l'ordre public. maanaam fii dem kaso bi daal dafa nekk lu yomb daal dafa yomb lool loolu daf di loo xam ne li bokk na ci li tax ñuy wax ni que procureur bi dafa bëri ay doole c'est-à-dire que lii fii ni fi nit di dem kaso dafay bëri. c'est-à-dire que ay dem audience flagrant délit non du bul ko tuddee Serigne Bassirou Gueye Serigne Bassirou Gueye rek nekkul procureur ci Sénégal am na benn jamono boo xam ne bi booy wax xale bi mineur la par exemple ñu ne kii doomu Kéba Mbaye la comme ce code de justice Kéba Mbaye rek la woon non en fait c'est Sénégal du procureur Bassirou Gueye rek bon c'est pas grave hein je veux dire que je sais que da nga koy wax noonu pour kaf mais je veux dire que procureur de manière générale effectivement moom mooy jàpp moo am pouvoir yóbbu nit ñi flagrant délit en général boo demee flagrant délit c'est-à-dire dama lay wax loo xam ne lii du jëmalewuma ko ci kenn xeexuma kenn xulowuma ak kenn te comme ni ma la ko waxee sànq man bon écoute de toute façon loolu taxumaa jóg mais li am solo mooy di nga gis flagrant délit objectivement suñu tëjee 100 personnes li ma xalaat man xëy na am na ay yeneen chiffres yi nit mën a développer yaakaar naa ne am na ci au moins 30% de gens yoo xam ne yi mënoon nañ leen bañ a tëj parce que ñi nga xam ne d'abord bu ñu leen attee dañuy wax sursis ñi nga xam ne bu ñu leen attee dañ leen di relaxer wala ñi nga xam ne bu ñu leen attee boog bon je sais pas moi je veux dire que waaw effectivement tu as le souci ak ñi ñuy topp tamit te defuñu dara après. loolu yëpp am na ci loolu yëpp am na ci mais daal xam naa ne daal bu ñu wàññi woon daal ma joxe benn exemple bon écoute franchement du sax pour may màggal wala may glorifier wu nit kuy tux yàmba par exemple dama joxe exemple boobu je pense que tux yàmba mën nañ ne baaxul mais man damay yaakaar ne ki nga xam ne dafa def ba nekk accro ci yàmba kooku au fond dafa feebar ñooñu daf di nit ñoo xam ne ñii hôpital moo leen yelloo wala fi nga xam ne fa la ñuy fajee nit ñi nga xam ne dañoo am ay toxicomanie am ay accoutumance ñooñu pour ñu faj leen loolu moo gën a urgent jàpp leen di leen tëj or surtout ba ñu ci bëri dañ leen di tëj bon ba tax na attention ministre de la justice garde des sceaux te loolu maa ngi koy rafetlu vraiment di ko ci félicité waaw Malick Sall maître Malick Sall dafa bind ni leen ci jamono yi ñu nekk nii nga xam ne kaso yi dañoo fees del d'abord benn mu ni président su ma sañoon ñu bàyyi ay nit ñu bëri dafa leen grâce ñi ñu condamné ba pare joxe nañ ci lu mat 2000 maanaam ñaari junne nit bon loolu ñun voilà ñun ñu ngi koy rafetlu bu baax te di ñaan sax mu yokk parce que am na effort yu ñuy def ci jëmale ko ci ñooñu am na effort yoo xam ne itam mën nañ ko jëmale ci ñi nga xam ne ñi dañu nekk détention provisoire donc mu ni leen écoute léegi mu proposé que ñu bàyyi ay nit mooy grâce bi ensuite mu ni procureur yi écoute wàññi leen seen loxo ci lu jëm ci ay infractions yu yem nii ki nga xam ne kii dañ ko jàpp muy def détention wala usage de chanvre et cetera. mais est-ce que loolu ñu ngi koy appliquer. en fait bon j'avoue que xëy na bu ñu demee ba yegg ci pandal ga ci la ñuy xam peut-être est-ce que appliqué nañ comme déet li ma seetlu man mooy en tout cas bon écoute flagrant délit mu ngi continuer ba léegi comme mënul bañ a continuer nag ma tontu nag maintenant ci laaj bi nga xam ne bii ci la ñu toll woon comme flagrant délit yaa ngi continuer maanaam foog ñu àtte nit ñi quand même parce que mënuñu leen bàyyi noonu mënoo ni bàyyi naa 2000 personnes
ñu génn nga jàppaat yeneen 2000 wala 2500 bàyyi leen kaso ñu fay toog mooy waral atte yooyu ñu ne lu ñu suspendre audience yi maanaam même bu fekkee ne arrêté nañ tribunaux yi ni muy fonctionner wàññi nañ même bu dee dañ ko ralentir yooyu moom nañu fexe muy continuer moo waral ñuy def flagrant délit wutal ko benn formule boo xam ne bii dañ koy adapté parce que bon écoute comme jamono circonstance exceptionnelle la ñu nekk mesures yi itam dafay exceptionnel bien sûr moo waral ñu ni par exemple léegi nii dañuy fexe nit ki su ñëwee écoute benn ki ñuy àtte rek moom moo am sañ-sañ dugg moom ak témoin éventuellement mais public bi ni ñu daan duggee di seetaan dañ koy dindi. amatul waaw donc ñu def ko diggante juge bi procureur bi ak ki nga xam ne moom la ñu topp. bon également tribunal bi ñuy observer bu baax mesure d'hygiène yi. loolu ñu def loolu ñu ko fay respecté. ñu def bu baax. mesure ñu def d'hygiène léegi beeg est-ce que matukaay yëpp jël nañ ko. léegi enfin en tout cas bon da nga may sax occasion wu ma profiter wax ni en fait ñun bokk wax dëgg yàlla. joxe bay nañ ngeen ci 50 millions. bon 50 millions yi sax beneen côté bi la. parce que waa ministère de la santé jàpp waaw dafa baaxoon quand même comme ni ma waxee rek ku bokk ci gétt gi da nga naan ci meew mi waaye ku bokk ci gétt gi itam famille bi am nañu sañ-sañ ne la da ngay joxe lu ñu xontee jur gi moo waral bi nga xamee ni problème bi am na effectivement ordre des avocats yëkkati na 50 millions joxe ko comme effort mais loolu su ma yeboon sax balaa ñu ko doon def am na bi ñu njëkkee yëgalee rek ni mbir mi mën na am mu dugg tribunal te nañu mën a aar suñu bopp aar les acteurs de la justice effectivement dañu njëkk a yëkkati da nga maam ay gants plutôt ay masques ak gel hydroalcoolique bi da nga maam jënd ci lu takku joxe ko ci cour d'appel yi jox ko administration pénitentiaire pour prison yi n'est-ce pas joxe ko direction de l'éducation surveillée. Maître Papa Leyti Ndiaye am na ku nekk ci ligne bi allo. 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 allo ça va. alhamdulilah bismillah soo mënee yëkkati kàddu gi kilifa gi allo. allo ma ne appel bi laa gis sama portable. dégguñ la de allo. allo. waaw xam naa ni daañ ci dellu si waat alors maître ñun doon wax sànq mbirum diggante avocat ak magistrat léegi fonctionnement conseil supérieur de la magistrature nu muy doxee jamono ji ànd nga ci njiitu réew mi jiite ko mi garde des sceaux ministre de la justice topp ci am na ñu jàpp ni warul demee ni mel ànd nga ci loolu. bon c'est vrai que loolu débat la boo xam ne bii su ma yeboon nii il n'est pas encore épuisé mooy maanaam jeexalaguñu wax ji daal parce que effectivement posé nañ ko fii ay ñaar wala ñetti at ci ginnaaw ba président de la République waxal boppam nii li mu d'accord mooy ñu dem jusqu'au bout de la réflexion ba mu désigner sax benn comité boo xam ne bi dafa waroon réfléchir pour def ci ay propositions man su ma yeboon ni la benn ci solution yi genewuma maanaam que président ak premier ministre de la justice bokk ci wala ñu bañ ci bokk. lu tax. wala ñu ma ne ñu bokk ak ñu bañ a bokk yëpp. dérangé wul voilà c'est-à-dire que li am solo pour man c'est que dafa am ku ma jàngal te loolu dama ko gëm bu baax a baax a baax dama jàng ci benn avocat bu ñuy wax Badinter dafa ne l'indépendance est un statut l'impartialité c'est une vertu c'est que xëy na magistrat su ma koy déglu bëgg naa ci moom. xëy na mu indépendant mais li may xaar ci moom surtout mooy mu impartial donc du coup dama ni écoute li ñuy wax naan juddu bu rafet ndey ak baay fayda borom te dama bëgg ñu développer loolu plutôt que ñuy wax ni écoute kon da nga jàpp ni aussi la justice sénégalaise est indépendante. bah écoute lan nga bëgg ma wax la leneen man de je suis indépendant. mais justice bi la d'une manière générale. je pense suñu que yoon fii Sénégal nañ ko wax. mën nañ ko wax. waaw c'est-à-dire que en fait si tu veux ku la ni écoute benn problème amu ci kooku maanaam waxul dëgg parce que on a quand même effectivement des problèmes c'est vrai écoute. comme lan comme lan. non jafe-jafe je veux dire que xëy na pour ñu wax lépp nii boo ubbi woon beneen tribune xëy na boog te du mën rek ngay entendre ci jamono boobu je veux dire que mën nañ ci wax suñu problème loo xam ne li mën nañu. xool ni lii mën nañ ko améliorer mën nañu fànq lii mën nañ fi dindee lii et cetera loolu yëpp mën na nekk. mais li am solo mooy écoute wax dëgg yàlla ñu ngi dox même bu fekkee ñu ngi ak suñuy feebar ak suñuy tawat. alors Mamadou Badio Camara moom mooy premier président bu cour suprême. bu Ndakaaru am ñu jàpp ni maanaam dafa dem retraite jamono ji cour suprême amul premier président est-ce que noonu la demee.
enfin man yaakaar naa ni noonu demeewul noonu parce que en fait cour suprême amul premier président je veux dire que cour suprême dina am premier président xam nga. ndax jamono ji am nañu ni. les jamono ji hommes ñuy wax passent, nii. les hommes passent Oui. les institutions demeurent maanaam xëy na nit ku nekk da ngay bay sa waar après nga jox keneen mu bay waaram may jox sax occasion tey ji ma wax nii maa ngi koy rendre hommage di saluer le fait que def na fi parcours bu rafet te mu ngi dem retraite effectivement su ma juumul ci biir weer bi xëy na wala weer bi buy dee dina dem retraite bon li ma am yaakaar mooy comme vacances du am yaakaar naa ne xëy na boog ci fànn yeeg jamono bi ñu ko war a remplacer ki ko war a remplacer dina ko remplacer. alors te ki ko war a remplacer si sa gis-gis kan la war a doon. mais yow li nga may laaj moom sama yoon nekku ci. waaw mais sa xalaat yow parce que man en tant que acteur de la non, justice parce moo que- tax ma lay laaj. non maître parce que man du man maanaam tel que ni ñu configuré woo justice ni ñu ko séddalee rôle yi cër yi ni ñu ko defee bokkuma ci ñi nga xam ne ñi dañ leen di jox dossier ni leen écoute kii ak kii ak kii ak kii wala kii la ñu bëgg a jël pour mu nekk premier président loolu mooy ci sa xalaat bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy laaj loolu. bâtonnier du ñu ko laaj aviam bokkuma ci conseil supérieur. de la donc magistrature tey ji li am solo rek li may ñaan mooy xëy na ku ñu fi teg na nekk koo xam ne jig na justice. voilà am na keneen ku nekk si ligne bi allo allo alors maître laataa ñu ñëwaat suñuy woote am na ku nekk si ligne bi allo waaw allo allo kilifa gi yëkkatil kàddu gi ñu mën la dégg bu baax yaa ngi may dégg allo bismillah allo waaw yaa ngi may dégg allo. wax gi faible na de soo mënee wàññi télé bi ñu dégg la bu baax Ibrahima Ndiaye allo maa ngi tudd Ibrahima Ndiaye foo ñuy woowee dama maa ngi wootee Dakar maa ngi wootee Dakar maa ngi wootee Dakar. waaw ñu lay déglu bismillah di la gërëm di la sant sa invité boobu aussi. di wax maître vraiment loolu mu wax ci parquet bi. mu ne nañ wax. allo magistrat yi kii les procureurs la ñu def ndànk. loolu dafa nekk lu ñu war a formaliser. xam nga soo ñëwee ne procureur def leen ndànk yéen def leen ndànk vraiment bëri na li ngeen di dugal bëri na loolu ay wax la mais suñu këyit mu nekk ay loi wala mu nekk ay principe loolu dina tax ñëpp mun si ànd ne procureur yi yéen def leen ndànk ñi ngeen tëj bëri na noonu rek fu ñu def ndànk loolu daal amoon na bi dina doy waar loolu mooy première question deuxième question mooy da ngay gis avocat moom heureusement moom moo nekk da ngay gis avocat boo xam ne mais dafa am client mu ñëw fay ko xaalisam ba pare mu nekk tribunal mu nekk prison toog foofu yàgg fa avocat bi sax du jóg benn yoon dem di ko seet. jërëjëf te loolu dafa xaw a doy waar te moom mënatu si dara fay na xaalisam. jërëjëf dina la si tontu troisième question. mooy tribunal yaa ngi wax ne y a l'indépendance mais ñu bëri dañ ne dafa am ay relation ak relation maanaam da ngay gis ne mu tëkku la naa la yow fu ma jaar tëj la ci kaso bi yow fu ma jaar tëj la parce que tribunal nangam la xam naa fa jëm nga nangam yu mel noonu daal doy na waar si ñun les justiciables ba nga xam ne suñ sañoon daal yow en tant que bâtonnier nga góorgóorlu si bu baax a baax pour au moins justiciers yi nga xam ne mooy ñu am au moins yaakaar ci tribunal davantage vraiment maa ngi leen di gërëm di leen sant. jërëjëf maître dégg nga question yi de am na benn question boo xam ne sax jotoon nañ ko wax mais mbir bu mu wax ni avocat day am client am mu fay ko xaalis te du ko seeti boobu. waaw bon d'abord maa ngi koy remercier bien Effectivement. que mu joxe contribution am parce Am que na de solo. notre côté aussi bokk na ci li nga xam ne lii mooy améliorer taxawaay bi ñuy taxaw parce que nit ñi aussi dafa baax nga leen di déglu dañuy wax ne la justice est rendue au nom du peuple sénégalais maanaam tey jii képp ku taxaw tribunal sa taxawaay peuple sénégalais moo la jox cëru nga fay taxaw ak yelleefu nga fay taxaw donc du coup ñuy déglu peuple bi tam baax na léegi moom en fait li mu njëkk a wax mooy dafa ni ñun bu fekkee dañuy ñaxtu di wax ni procureur yi li ñuy jàpp bari na di nañ ko wax nii rek voilà nee na en fait yaakaar na ni maanaam bu ñu mënoon am ñu bind ko ci loi yi Effectivement. xëy na mooy gën en fait loolu effectivement déjà nekk na ci loi bi ñaari tontu laa koy jox benn bi mu ngi ci loi bi parce que booy xool par exemple léegi nii am na ay infractions yoo xam ne dañ ne bu la juge d'instruction jàppee bu jàppee nit
bu defee mandat de dépôt bi dafa am diir bu mu war a yem waru ko romb xam nga loolu yoon limité na foofu déjà ñaareel ba flagrant délit dafa am diir boo xam ne bii dañ ci war a atte nit ki ku ñu jàpp flagrant délit su ma juumul xam naa ni bon parce que du lu may def bés bu nekk xam naa ni pour ñu garder la lu ëpp fukki fan yoon mayewu ko ñetteel ba am na ay infraction yoo xam ne bu ñu nee peine bi lii la toll waruñu la sax jàpp tëj la donc déjà xëy na dispositif boobu am na ba pare ci yoon bi n'est-ce pas mais comme ni mu waxee xëy na lu ñu war a mën a améliorer la mais li ma doon wax beneen dimension la c'est-à-dire que loolu am na ba pare mais teewul dama lay wax ni la li ñuy wax pouvoir d'appréciation ci appréciation bu procureur dañuy wax ni que yow xëy na tu kii ñu jàpp ni amul garantie de représentation écoute par conséquent dañ koy tëj kaso da ngay gis koo xam ne kii bon écoute waxuma sax ay li mu def amul solo trop mais xam nañ ni xel kii fii la dëkk bu ñu ko woowee suba ne ko ñëwul wuy si mu wuy si ñu ne ko non dañ koy tëj quand même loolu mooy li nga xam ne li bokk na li ñuy critiquer amal lu ñuy wax ay contrôle judiciaire voilà léegi non boobu sax waaw contrôle judiciaire ba tey mën na nekk ci bu nekkee phase d'instruction la exact leneen li may wax mu ni am na avocat yoo xam ne yi dañuy fayeeku seen xaalisu client waaw mooy honoraires yi waaw ba pare du ñu seeti client bi kaso du ñu ko toppatoo loolu bon mën na am mais je pense que li koy def ci avocat bëriwul torop effectivement non ñu ngi koy bàyyi xel bu baax xam nga ku jël avance il faut nga bëree surtout bu fekkee ni ci mbiru lu jëm ci yelleefu doomu aadama la avocat amul sañ-sañu amul droit di jël xaalisu jàmbur te du ko plaider ba tax na effectivement loolu ñun bés saa bu ñu ko yëgee dañuy wax ni donc da nga def li nga xam ne moom nga war a def benn ñaareel ba bu fekkee ni boog li nga war a def defoo ko da nga war a delloo xaalisu ki nga jël ñetteel ba mu ni léeg-léeg nit dina wax ak beneen nit ni ko waaw dinaa la wan ni maa la gën a dëkk ci dëkk bi dinaa la maanaam am naa daal ay relation tribunal bon écoute loolu xam nga lu ma mën a waxee loolu jaaduwul c'est vrai mais concrètement dëkk bi même bu dul loolu la sax beneen domaine boo jël sénégalais buy xuloog yow li mu lay njëkk a wax mooy xëy na maa la gën a dëkk jëkk bi dinaa la won lii ak lii mais loolu tekkiwul ni nit kooku écoute bu ngeen demee tribunal surtout li muy wax ni dina am alors léegi mbirum honoraire yu ñu doon wax léegi nii si yan anam lay nekkee tërin bi wala ça dépend si dossier bi non c'est-à-dire am na benn texte boo xam ne bi dafay wax à peu près li ñuy wax indicatif maanaam dafay jox nit ñi au moins benn misaal benn xayma benn exemple ay yoon yoo xam ne yii mooy minimum bi nga xam ne bi moom la ñu mën a laaj loo xam ne lii bind na ni bon bu dee da nga am affaire boo xam ne day ñëw flagrant délit avocat bi am na sañ-sañu laaj lii boo ñëwee da ngay dem affaire commerciale wala ngay conseiller client pour que mu def contrat nangam am nga sañ-sañu laaj lii loolu effectivement ay rëdd la yoo xam ne yoon rëdd na mais su dee état mais su dee état non gis nañ fi ay dossiers may ma terminer parce que dafa am benn principe boo xam ne bii su ma ko fàttee du baax dafa baax askan bi jàpp ni principe honoraire tam maanaam li nga xam ne lii moo lal diggante avocat bi client bi lu jëm ci honoraire c'est la liberté maanaam tey jii soo ñëwee indil ma dossier man ak yow ñu toog di waxtaan nga ne ma sama dossier day nangam ak nangam la nga nettali ma ba pare wan ma say këyit ba pare ma xool ko jàng ko ba pare ni la man de sama honoraire nangam laa ko jàppee d'accord nga ci wala d'accordoo ci soo ci d'accord ba ñu bind ko loolu kenn mënu du ci dara kenn du la waxate ay barème bi lii la wala barème bi la. mais su dee état la su dee dossier boo xam ni état la honoraires yi nan lay demee. xaalis bu takku la gis nañ fi comme ay dossier Karim Wade par exemple. non loolu yëpp état justiciable la ci jamono boobu maanaam fi ngay waxee. même dossier Khalifa Sall tamit. waaw j'ai compris mais li nga may laaj noonu en fait il faut nga fàttaliku nii foofu position boobu état bi nekk position wu justiciable la maanaam état comme ni nga amee sa jëmm nii ñëw taxaw di plaider di laaj noonu la état di taxawee ci kanam tribunal di plaider di laaj donc noonu la ko ay avocat di représenter moom itam ci kanam tribunaux yi léegi bu jamono bu taxawee ci taxawaay boobu dafay nekk justiciable bu nekkee justiciable itam nit am na sañ-sañu ni ko écoute sama honoraire nangam la bu ci d'accord mu fay loolu. mais jamono ji moom honoraire yi xaw na taq suuf di ak corona bi. waaw loolu impact bi quoi sur le plan financier di nga waaw daf may permettre sax je pense balaa ñoo tëj ma wax ni wax dëgg yàlla jamono yi nekk nii nekk na jamono boo xam ne bi jafe na lool ci avocat yi parce que comme ni ma ko waxee ñun tam ci jur gi la ñu bokk. effectivement alors ba tax na li nga xam ne lii moom la état bi di joxe mu jëm ci askan wi du ma ne nag nañu jox ay saaku ceeb
mais xam nga am na ay mesures yoo xam ne yëpp mu ngi jëm ci incitation fiscale ak ay mesures protection fiscale ak ay déférés de paiement ak yenn affaires yi. yéen a ngi xaar seen loolu dañu bëgg damay laaj fii c'est un appel bu may lancer officiellement que ñu boole ñu ci loolu parce que en vérité tey ji boo ko seetee bu baax depuis ba ñu ne justice bi da nga maam suspendre nañ ko en principe ba léegi. soo seetee bu baax bu mooyee référé yi ak da nga maam flagrant délit yi ma la wax nii amu ci dara loo xam ne lii mu ngi dox. te loolu xaalis bu takku. merci c'est-à-dire que. moo xam takku na moo xam takkuwul moo xam takku na moo xam takkuwul. man léegi télétravail ngeen def sax yéen. voilà exactement donc surtout ñu bëri ci ñun tëj nañu seen i cabinet. ñu ngi confiné wu di liggéey yooyu bu fekkee ne dossier yi du avancé parce que boo amee jugement mën na guloo ko exécuté bu fekkee ni yaa ngi doon xaar jugement mën na guloo am jugement bi bu nekkee am nga affaire bu nekk en délibéré mën na guloo dem am ci délibéré bi amaguloo compte rendu bu définitif boo mën a jox sa client ba tax nga mën a laaj say honoraire loolu effectivement impacté na bu baax cabinet avocat yi. kon jamono ji ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñi dégg nga maanaam lakkale nañu bu baax ndax pandémie coronavirus bi ba tax na état bi nañu bàyyi xel ñun itam. kon da ngeen di sàkku si président de la république mu bàyyi leen xel. waaw dañuy sàkku ci état bi de manière générale daal que mu mesures yi nga xam ne yëpp war nañ ko jël te jël nañ ko wala ñu ngi koy nar a jëli te mu jëm ci suqali askan wi jàppale ko pour que da nga maam conséquences yi pandémie bi mën a am mu gën a néew loolu ñun avocats yi war nañ ci bokk. te maa ngi koy laaj fii solennellement. te si xayma ñaata nga jàpp ni président de la république su leen waroon dimbali si fànn boobu la ñaata. non loolu xëy na bu ñu koy wax duñ ko waxee fii. waaw mais xayma rek naka lay def estimation rek. non mënu ma wax chiffre wax dëgg yàlla mënu ma wax chiffre wax dëgg yàlla damay wax rek ni jàppal ni daal avocats yi tey jii cabinet yi li ci ëpp tëj na cabinet yi tëjul tam si tu veux dañuy fonctionner en sous-effectif parce que le plus souvent aussi il faut ñu protéger wu mënoo recevoir client parce que boo jàkkaarloog moom soit moom mu courir mu maanaam da ngay ragal mu wàll la wala moom mu ragal nga wàll ko donc si tu veux jàkkaarloog client amatul bon doo ko recevoir bon c'est vrai que ñu ngi jéem a def télétravail et cetera mais kooku itam bon écoute ba tey jii est-ce que dina régler problème yëpp dootoo dem audience li nga daan demee audience personnel bi il faut que ñiy liggéey ci cabinet yi il faut que ñenn ñi nga xam ne dañuy jël moyen de transport itam foog nga moytu bàyyi leen ci seen kër yi donc surtout activité bi daal su ma yeboo ne yaakaar naa ni bon il m'étonnerait que mu romb léegi 25% de li ñu daan def de sorte que donc il y a une forte da nga ma am pression sur les revenus une forte baisse des revenus et donc du coup ma waxaat ko bamtuwaat ko sama baat ca kaw état bi yi muy jàppale ñëpp ñi nga xam ne ñi ñoo lakkale ci pandémie bi na ci boole avocat yi. loolu leer na xam naa ni njiitu réew mi président de la République Macky Sall dégg na la allo am na ku nekk si ligne bi allo. allo. bismillah kilifa gi fooy wootee. maa ngi lay ziare maa ngi wootee parcelle je m'appelle maa ngi wootee parcelle Modou Diop laa tudd. bismillah Modou yow rek nañuy déglu. ñu may woowee Diop commerçant. maa ngi remercier maître Pape Leyti Ndiaye bu baax. di ko xamal ne ko vraiment jàmbaar la lii jomb ko. maa ngi koy féliciter di ko ñaanal yéen bi oyof ci moom. yaa benn suggestion rek laa amoon maanaam clerc d'avocat la ne leen wutal ay cité. ñu wutal leen ay am na solo ndax cabinet yi aussi. allo allo déggul laaj bi de nga ni ñu wutal leen ay. maanaam cité des clercs et des coursiers. cité des clercs et des coursiers. loolu daal ñu ngi koy ñaan moom. en ce qui concerne nag la justice est indépendante mais c'est la pratique qu'il faut revoir mais la justice moom généralement est indépendante. maa ngi koy nuyu di ko wax ne ko maa ngi nuyu wàlle xaritam maître Bathily xam na moom jàmbaar la maa ngi ko xam depuis les années 80. Demba Ciré Bathily Ndiaye jàmbaar la quoi vraiment c'est quelqu'un de très compétent de courtois et très engagé. avocat dafa am solo ci dispositif bu réew di ñaan li mu wax ni cette suggestion là président dégg ko ndax ñoom bokk nañ ci biir Sénégal ci doomi réew mi lañ kon charge yi même charge lañ am ñoom raison pour laquelle na leen état bi bàyyi xel ci xamal ne le c'est un avocat. jërëjëf kon moom war na xam doléance. merci beaucoup la jàppale ñëpp. jërëjëf di ñaan yàlla dolli ci Sénégal sutura. salaam et vraiment sa question yi ngay posé maître gis naa ko xam naa ne yow moom dama yaakaar ne est-ce que doo
ku doon liggéey ci justice jàmbaar nga. gaa maa ngi lay ñaan di wax ne Pape Leyti moom vraiment li mu am nii mérité na ko. jërëjëf ma lay xamal ne nit ki bu ko gis nii rek mais il est très social. bor la bu baax la. si Modou Diop commerçant l'ami de Maître Bathily merci beaucoup. jërëjëf maître. waaw maa ngi koy remercier bu baax. wax dëgg yàlla li mu wax daw na ma yaram lool. effectivement. maa ngi saluer au passage sama ñaari xarit yi mu tudd. muy Demba Ciré Bathily ak maître Malick Sall bi nga xam ne mooy garde des Sceaux parce que ñoom itam ci njaboot gi la ñu bokk. alors même doguma la même maître Souleymane Ndéné Ndiaye vous avez yaa ngi reede. waaw Souleymane Ndéné moom sama frère la. voilà donc maa ngi koy remercier ci wax bi léegi contribution bi mu joxe rek mooy nee na ñu bàyyi xel effectivement clercs yi ak coursier avocats yi defe naa loolu la wax nii que donc bon nañu fexe defal leen cité des clercs et des coursiers bon alors en fait su ma yeboon ni par rapport ak li ñuy wax nii je veux dire on est au cœur du sujet hein c'est vrai que même bu dee def ko ci ñambaas tam dañ naan ñambaas yàqul sër bu dul yëbb xëy na ñambaas am moom yëbbul donc mën nañ ko ci boole li am solo mooy clercs yi ak coursiers yi effectivement ci njaboot gi la ñu bokk te donc comme il dit na ma lay wax tout le temps wax naa la ko 3 ou 4 fois nee la ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi de sorte que effectivement li muy wax nii lu ñuy bàyyi xel la bon écoute ñu ngi fexe ñun ci suñuy projet que déjà avocats yi logé wu mais je pense que effectivement dinañ ci boole effectivement ñi nga xam ne ñooy liggéey ci avocats yi parce que bon écoute lii dëgg itam te ñu war ko wax mooy effectivement seetlu nañ quelquefois ni que situation wu ñooñu war nañ ko mën a améliorer. alors maître ñaari simili ñooñu dese te am na ñaari question yoo xam ne foog ma évacuer que benn bi bokk na si projet de loi bu jëm si wàllum suspension recours yi exécution des sentences naka noonu lépp lu jëm ci wàllum matière pénale dem président de la République wax naka dem si conseil des ministres. waaw lu muy tekki. loolu est-ce que mën nga ko expliquer. voilà loolu bokk na ci pratiquement li nga xam ne li sax ñun suñ bopp dañ ko doon laaj di ko ñaan te am na sax benn xelal buñ ci xelal ministre de la justice benn bind naa ko bataaxal benn wala ñaari bataaxal yoo xam ne yi dama doon sabablu pour que ñu yegg ci loolu en fait loolu li mu tekki mooy lii xam nga bu fekkee ne da ngay topp benn procédure maanaam yaa ngi am benn atte boo xam ne mu ngi daw tribunal ñi dem ba mu yàgg ñu ne tribunal bi da nga maam dematul doxatul maanaam sa dossier mënatul dem écoute bu fekkee dafa mën ay délai yoo xam ne daf ci dépendroon délai yooyu di continuer di courir maanaam tey ñu ne ah yow de waroon ngaa def appel n'est-ce pas écoute boo defee appel doo am foo ko déposer parce que tribunal bi tëj nañ ko moo waral ñu ni nañ ñu may boo comme dañoo dagg yoonu tribunal bi xàll bi dafa dog ndax coronavirus bi nañ ñu may procédure yooyu taxaw délai yi nga xam ne moo doon daw taxaw ba ñu génn ci problème yi ñu nekk nii quoi. kon daal président de la République wuy si na leen si li ngeen doon. waaw loolu moom wax dëgg yàlla dañ ko doon sabablu te je pense que effectivement bu ñu jëlee loi bi dina baax am na leneen lu ci nekk sax d'ailleurs mooy maanaam li ñuy wax exécution maanaam tey jii su fekkee ni yow man ak yow dañuy layoo nga gagné am sa dossier di ko sa jugement di ko exécuter te man yoon may ma maanaam nga jox huissier bi di ci liggéey te man yoon may ma pour que ma def appel am yeneeni laaj wala yeneeni layoo yu may layoo su fekkee tribunal bi tëj na ba tax na layoo yooyu mënuma ko def c'est-à-dire que dañu war a may ma quand même ni diir bi nga xam ne bi ci la feebar bi dox nañu taxawal lépp parce que dañu toll ci jamono boo xam ne bi loolu la ñu woowee force majeure ci yoon force majeure bi ci yoon bon xaw ma nu ma ko mën misaalee ci wolof mooy loo xam ne lii daal wax dëgg yàlla kenn mënu ci dara li daal ci gàttal mooy ndogalu yàlla boo xam ne bii da nga maam extérieur du ñun ñoo ko créé irrésistible imprévisible yaakaar naa ni kenn mënul am prévision il y a 6 mois que loolu dina fi am te ñun mënuñ ci dara jéem a faj la ñuy def alors waaw mettre en 30 secondes ce point de vue par rapport ak libération wu Hissène Habré pour ñaari weer su matee mu delluwaat ci kaso bi waaw c'est-à-dire que beneen contexte bi moo ko waral damay wax di waxaat ni mbaam lu mu gàtt-gàtt ci jur gi la Hissène Habré doomu aadama la boo xam ne bii bu fekkee dañ ko daan ay daan ni am na lu mu defoon ci njaaxum ba tey nit la donc si tu veux li ñu amee ñun droit yelleefu dund ñu aar ñu ci wàllu wér-gu-yaram noonu la amee droit boobu ba tax na su fekkee ne effectivement écoute dem nañ ba nga xam ne kaso bi am na menace bu mag buy peser ci moom ci biir kaso bi écoute dafa jaadu quand même ñu may ko pour mu génn doom toog ba nga xam ne bi affaire bi tane mu delluwaat loolu waaw parce que loolu itam il faut que ñu fàttaliku ni le droit de l'administration pénitentiaire le droit pénitentiaire sénégalais
maanaam loi wu Sénégal mooy appliqué wu ci Hissène Habré tant que mu ngi ci suufu Sénégal donc du coup ñu may ko dem quand même mu dem këram ba tey parce que yàlla terewaat ko tey ji bu ñu ne woon faatu na ci biir kaso gi te coronavirus moo ko rey moom nu fu ñu koy nettalee ji. jërëjëf maître Pape Leyti Ndiaye maa lay gërëm bu baax di la sant man maa lay gërëm. merci beaucoup jërëjëf. di la gërëm bu baax di la sant ma fàttali yow yaay bâtonnier de l'ordre des avocats du Sénégal mbokk téléspectateurs yi ñu leen di gërëm bu baax di leen sant ba suba incha allah.